mbokk internetu IYAT TV ñu ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk di ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy waxtaan yi ñuy faral di def dañuy ñëwaat tey ak tiitaange waaye tamit ak naqar boo xam ne ñi ngi koy am jamono yi ci suñu réew. bu ñu nee naqar nag du dara lu weesuwul arrestation yu bari yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yii daanaka ku wax ñu jàpp ku bind ñu jàpp ku génn ñu jàpp réew moo xam ne vraiment état de droit la woon, réew moo xam ne réewu yërmande la woon aussi, réew moo xam ne tamit rawukaay la woon. Daanaka réewu démocratie la ñu xamee woon Sénégal, waaye jamono bii ñu nekk ñi ngi gis ay arrestation yu bare bari yoo xam ne chaque jour ñu ngi xëy di ko dégg. waaye nag li ci gën a doy waar mooy arrestation yoo xam ne jamono bu nekk day féete ci benn côté boobu mooy ban mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo contre politique u Macky Sall muy njiitu réew mi, waaye ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo contrecarré régime bi ci ni muy doxalee. ñoom jamono bu nekk ñoom la ñuy dégg ci ñoom ay arrestation, ñoom la ñuy dégg ci ñoom ay menaces, ñoom la ñuy dégg ci ñoom leneen ak leneen loo xam ne vraiment lu metti la ci réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal. muy loo xam ne tamit lu ñu tiitloo la ñun ñëpp, daanaka ñun ñëpp ci source lañ ne. képp koo xam ne ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk des journalistes, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk des analystes politiques, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay honnêtes gens yoo xam ne seen réew ñor na leen dañu bëgg ci yëkkati ay kàddu. fi mu ne sax toll nañ ci jamono boo xam ne képp koo xam ne ku am kàddu ci réew mi nga, wala ku bëgg a wax, wala ku am xalaat bëgg koo joyal jëmale ci réew mi, intimidation boobu dal na ci yow ba tiitaangee ngi sa xol, ba ñemewoo sax téye micro ngir wax, ñemewoo sax àddu ci doxinu réew mi, ñemewoo sax yëkkati li nga xam ne moom mooy sa xalaat ci réew mi nga xam ne dangaa bokk ci ñi participer ci développement bi, ci réew mi nga xam ne dangaa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy fay taxes yi, réew mi nga xam ne dangaa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy fay impôts yi, réew mi nga xam ne finance publique li nga xam ne lépp luy jóge ci citoyen jëm ci trésor yow sa part mi ngi génn di dem. ba pare kat ñu egg ci boo bëggee wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi ak ni ñu koy doxalee, di nga tiit sa jàpp nga ne sa benn tànk mi ngi ci kaso, sa benn tànk mi ngi ci biti. waral sax ñu bari ñoo xam ne xam nañ la, ñoo xam ne politique peut-être intimider nañ leen, wala ñu dévier nañ leen ba seen jëm-jëm doonatul ci politique sax. boo waxee lu jëm ci politique dañu lay tiital, wala boo duggee ngir wax ci doxinu réew mi dañuy tiit ak yow. bu ñu déggee sax benn audio wala vidéo boo def, xanaa dangaa bëgg kaso lañ, xanaa dangaa bëgg a dugg kaso lañ lay wax, xanaa dangaa repp, xanaa yooyu noonu, xanaa yu bari yooyu nga xam ne dañ koy teg ci kaw citoyen bi nga xam ne daanaka réew mi réewam la aussi, moom moo ko dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor. ba pare yat wi nga xam ne moom la ñu leen dénk ñu jëlaat di ko dóor ci kaw citoyen yi, ba nga xam ne citoyen yi ci baree bari nangootuñu sax wax. ñun nag wax dëgg yàlla mu tiital ñu lool. bu ñu nee arrestation yu bari yi nga xam ne jamono yi ñu ngi koy nemmeeku, tey bi ñu xëyee jot nañ arrestation Babacar Sarr, muy chargé de communication Pastef Touba. jamono bi nga xam ne walu nañ ko 9h, dem na avant 9h, ñu manote ko dugal ko ci oto, wax ne dañ koy yóbbul procureur foofu la ca Diourbel. jàkkaarloo na fa ak procureur ba ñu delloowaat ko retour de parquet, mu war a fanaan guddeem gu njëkk tey ci commissariat bu Diourbel. donc aussi tamit ñu déggaat beneen arrestation boo xam ne amaat na, muy docteur Babacar Niang, bi nga xam ne moom mooy propriétaire wu Suma Assistance. aussi tamit pare wuñu ñu dégg convocation boo xam ne maire Kër Massar bii di Bilal Diatta moom tamit jox nañ ko ba nga xam ne dem na wuy ci 15h bi. aussi tamit yamu ci ñu amaat beneen convocation boo xam ne
jotaat nañ ko muy ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye nekk chargé de communication nationale bu Pastef moom tamit am convocation aussi au niveau de sûreté urbaine ñu woolu ko fa mu dem wuy ji aussi ci 15 heures bi moom tamit muy ay yoo xam ne daal nit yi jamono bii ñu ngi koy dund ñi nga xam ne d'accord ñu ak Macky Sall plus particulièrement ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef man nag li nga xam ne moom laa ci tiit rek mooy ndax jamono duñu yóbbu ci question la nag ndax it jamono bii comme li may wax rek question dañ ci yóbbu nit kaso jamono yi dégg nañu Fadilou Keita j'espère que rëy ñu ki nga xam ne moom mooy ñaari alkaati yooyu nga xam ne réeroon nañ mu ne j'espère que rëyuñu leen maanaam posé question ñu jël yóbbu ca kaso ba ak daal doy na waar yoo xam ne waaye du teree ñun dañuy posé ba tey question boo xam ne ñi ngi koy laaj ndax du dañu visé parti bi nga xam ne moom mooy parti Pastef ngir résoudre ko bu ñu demee ba toll ci ay chargé de communication yu baree bari yoo xam ne ci biir Pastef la ñu bokk ñu jël leen arrêté leen ñu mën ci cité Kaolack mën ci cité ci Touba mën ci cité yeneen dëkk yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi ay chargé de communication ay responsable GPS muy jeunesse patriotique yoo xam ne ñi ngi leen di arrêté jamono bi aussi tamit arrestation gis nañ li nga xam ne moo xew foofu lay ca bàyyi laa diwaanu Bignona ay marché boo xam ne daanaka ay yaay ñoo fa nekk ay jigéen ñoo fay liggéeyee ñu dem taal ko def fa lañ fa def yëpp dugg ci kër nit sax ak vidéo yaa ngi fi nag li may wax yëpp c'est des faits yoo xam ne mi ngi am jamono bii nga xam ne ñi ngi wax ak yéen di loo xam ne lu doy waar la ci réew mi nga xam ne moom la ñu bokk muy réewu Sénégal réew mi nga xam ne moom la ñu man bëgguma sax di wax naan ay réew mi ñu maam yi bàyyi woon ay réewum seen diw parce que tamit lu tax du may bëgg di wax loolu mooy damay gis que ni ñoom seen devoir lañ def li ñu waroon a def biñ fi nekkee moom la ñu def ba waral ñu mën ci bénéficier wu donc ñun waruñu basé rek jamono bu nekk ci seen fee yooyu noonu ne def nañ fi nangam def nañ nangam banque suñuy loxo toog ñun aussi dañu war a def ngir suñuy doom ak suñuy sët waruñu rek ñëw jël yaafus bi bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ak njàmbaar ga mais ñun ñu ñëw jël yaafus gi jamono bu nekk ñu bëgg naan ay def nañ fi nangam liñ fi liggéey alors que ñun dañu war a liggéey aussi bàyyil fi suñuy doom ak suñuy jaboot waaye daal li nga xam ne ñi ngi koy dénoncer ak lu ñu ci mën a fekk nag ndax it jamono bii moom képp kuy wax ci réew mi li ma wax léegi yaa ngi ci risque yaa ngi ci danger waaye lu ñu ci mën a fekk ñi ngi dénoncer lii nga xam ne moom moo xew ci nguuru Macky Sall lii nga xam ne moom la ñu nemmeeku jamono yi ci ay arrestation ci ay tiré ci kaw ay manifestants ñoo xam ne say doomu réew lañ ñoo xam ne d'accorduñu ak yow am nañ beneen gis-gis am nañ keneen ku ñu àndal jàpp nañ ne kooku moo mën a defar réew mi li nga xam ne moom la ñuy xëcc li nga xam ne moom la ñuy yóotu lépp mooy réew mi baax ñoom mooy li ñuy xeex te réew mi baax ki nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool ci réew mi la bokk bu réew mi baaxee baaxal na ko moom alkaati bi nga xam ne moom la ñu chargé mission mu war a mettre de l'ordre ci li nga xam ne moom mooy manifestant yi jàpp naa ne sax dóor yi ak yenn brutalité yi nga xam ne mi ngi am ci seen diggante yi jàpp naa ne waru ci mën a nekk bu fekkee sax arrêté manifestant jàppal yóbbu sans pour autant ngay jàpp di koy dóor ci koo xam ne li muy xeex mooy ngir réew mi baax képp koo xam ne kuy xeex ngir réew mi baax man jàpp naa ne du ko ñu war a dóor donte d'accorduñ ak moom donte yow mi nga xam ne yow la jàkkaar lool jàpp na ne li ko dal yaa ko teg waaye li muy xeex mooy réew mi nañu indi xalaat boobu xam ne kii réew mi moo tax muy xeex kii avenir am moo tax muy xeex ci ay avenir u njabootam moo tax muy xeex avenir u njabootam mooy avenir u Sénégal képp muy alkaati bi muy nervi bi ñu recruter te muy borom xel mu woyof sax koo xam ne ndax nervi moom vraiment am xelam guddut ndax nit ki moom jàpp naa ne buy xeex ngir sa intérêt
waruñu laa fay ngeen nga dem di ko dóor pour mu arrêté xeex boobu nga xam ne mi ngi koy xeex. donc nag jàpp nañ ne li ñuy xeex mooy dëgg, ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar loolu jàpp nañ ne li ñu nekk mooy dëgg, nañ ko défendre ci jamono bu gën a ci yëf yu ci système de défense boo xam ne mooy bi gën a rafet entre sénégalais ak sénégalais, te bàyyi li nga xam ne mooy dóore bi ak tiire ci kaw nit yi, ak tamit arrestation yu bari yi nga xam ne tegul fenn. jamono bi réew mi wax dëgg yàlla metti na lool, ku ko waxut ku nekk jàpp naa ne dangaa ànd ci li nga xam ne moom mooy xew, dangaa ànd ci li nga xam ne moom mooy nekk di xew jamono yi ci réew mi, te kenn teguñu ko ku dul régime bi nga xam ne ñoo fi nekk. donc dénoncé nañ ko tamit, ñi ngi woo ki nga xam ne mooy le président de la république mu xoolaat li nga xam ne moom mooy njabootam gii nga xam ne moom la jiite. parce que tamit Sénégal bu ñu nee président de tous les sénégalais la, moom nekkul président de l'APR, nekkul président du président boo xam ne pour ñu ko fateel la, wala président boo xam ne pour ñu d'accord ak moom. ñi d'accord ak moom ak ñi tekkul ak moom ñëpp mooy seen président. donc ñëpp ay njabootam la, dafa war a xool lan moo naqari jeunesse bi, lan moo naqari askan bi, mu jéem caa taxaw. li nga xam ne moom la waxoon ne du bokkaat ci élection yi di ñëw, mu jéem cee dellu ginnaaw. gis nañ mu koy jéem a yaatal ak rafetal ak xool nu mu ko woddaatee pour mën a bokk. loolu yëpp jàpp naa ne lu mu war a dellu ginnaaw la. jàpp naa ne du loo xam ne loo xam ne lu mu war a continuer la muy xew ci réew mi xamewuñ ko woon nii, te jamono bi metti na lool. ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ ciblé jamono bu nekk, muy parti Pastef bi nga xam ne moom lañ ciblé jamono bu nekk, te ñëpp teg ci seen bët, kenn waxul, ñëpp teg ci seen bët, muy opposant, muy acteur religieux wala leneen ak leneen, wala société civile ak lu mën a ñëpp a ci teg seen bët. ku wax ak ku waxul ñëpp a ci teg seen bët. nañ jéem a bàyyi loolu te ñu tegaat réew mi ci yoon, teg ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ñu jéem leen a jox seen wàccuwaay, ñëpp bokk ci yam. donc ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. bu ñu continuer di wax mën nañu wax ba suba, waaye nag comme dañ leen di jox aussi tamit rendez-vous ci kanam, ko defee si wax sa xalaat bi nga xam ne mi ngi am. waaye di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo, suñ borom oyofal seen nattu bi ci seen kaw. donc ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. wasalaamaaleykum.